sama gars yi j'espère que yéen a ngi si jàmm bu baax tey nag sama vidéo bi kontaan kase sama ñëw Dakar bi moom xéewal kase la dama toog sànq nit woo ma téléphone ne ma Aoush Kitty kontaan naa dégg naa yaa ngi Dakar ma ne ko waaw mu ne ma yónnee ma sa localisation ga wax ma fan nga nekkee si Dakar yow moom faaw ñu décorer la parce que liggéey président Macky Sall bi ni ñu koy fësalee leer na li ngay wax si président Macky Sall suñu xol yi lay dugg ñun ñëpp kontaan nañ ma yaakaar ne day foo après ma yónnee ko wax ko fa laa nekk si Dakar mu yónni cag-cagam léegi mu indil ma iPhone 14 Pro Max 1 Tera indil ma Galaxy A14 ma yaakaar ne fa lay yem waa ji de MacBook la ma laal MacBook ndekete bëgg président Macky Sall de jar na lu ne ci àdduna en plus MacBook rose man nga xamante ne MacBook bu giri bu xomaat bu bon laa yoroon mu ñëw laal ma MacBook bu mag bu rose nii kontaan naa wax dëgg yàlla merci beaucoup.